sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di nuyu kilifa yi ma fi fekk yépp jiili wax na ko léegi maa ngi ànd ak délégation bu am solo di samay xarit di samay proche collaborateur ñëw ci bés bu tedd bi ñu jëm ziyaar la nga yombalal ñu lépp ñu dem léegi lañ jóge ci ku tedd ki ziyaar ko mu ñaanal ñu yoon nag boo ci nekkee jaaral ci bunt bi moo gën a wóor yoon boo ci nekkee te xam nga da nga nekk ci yoon da nga koy gëm xam sa bopp waaye jaal ca bunt ba yow yaay bunt bi Mbàkke ci biir ak ci biti man de jàppale nga ma man de taxawu nga ma man de yëgoo nga ak man foo ne ma fekk la fa soxla bu ma am balaa ma koo diis kenn yow laa koy wax dafa am nag ci yu ma nekkoon xam naa ne bu nu weetee dinaa la ko wax waaye lépp sotti na Mbàkke sant yàlla bu baax a baax a baax te nun liñ fiy indi ak liñ fiy def suñu poos suñu ñàq lay jóge man ti bu ma ci état di indi de man sama ñaq laay indi état dëgg la am na solo ci lañu bokk waaye lu ñu la dénk la nga jël di def ay teraanga bokkul ak kii ñaq-ñaqam jël ko di defi teraanga bokkut démb tey soog a ñëw nag kon Mbàkke ñi ngi sant yàlla bu baax a baax di sant Serigne Touba ñi ngi sant bu baax di sant Serigne Touba yàlla dimbale nañu am nañu métier yàlla dimbale nañu xam nañu ki ñu doon dem nañu dellu si xam sunu bopp nag moo tax ñu fonk réew mi xam ki ñu doon moo tax ñu fonk réew mi teg ko fi ñu ko war a teg di ko seet nag guddeeg bëccëg kenn ëppale wuñu ci kenn mënuñu ci kenn ñu gënuñu cee xarañ junju doy na borom xel Mbàkke la ma doon toppatoo yépp sotti na alhamdulilah jërëjëf maa ngi lay ziar li ngay def nag ci yombalal nu liggéey bi muy maanaam presse bi yépp loolu yàgg na TFM la mu daan def da koy yokk at bu ne te lépp lu ñu ci def dañu ñëw bi ba fii waxtaane ko ak yow noonu la organe presse yépp di ñëwee ba fii waxtaan ak yow nga yombal liggéey bi yépp ndax réew mi li fi ne tey gi moom mooy màggal gi kon nag média yi moom la ñuy wane te màggal gi bunt bi yow la jëm ci ko tedd ki looloo am sant yàlla bu baax a baax di la ziar di féddalewaat suñu kóllëre di waxaat la nu waxoon rek bu doon nekk loolu dagan na fii ñu tudd fans club man maay président bi ci Serigne Bass mi Abdou Khadre mi dama ko bëgg fonk ko te xam jërëjëf Mbàkke. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi delloo am nuyu bu baax Youssou Ndour ak mboolem délégation bi mu àndal bépp ci bis bi tëdd bi ñuy waajal di ko santaat bu baax di ko gërëm ci ni mu ko daa defee at mu jot mu defewaat ko noonu waaye di ko sant ci taxawaayam bu rafet ci yoon wi ndax ñun duñ xool ci suñ diggante ni dara li ñu xool rek mooy ku ne fa nga teg Sëñ Tuubaa rek foofu leen di jàppe moom ñii nag yàlla dafa def rajo bi nga xamee ne ñi ngi bëgg a def télévision bi tam amoon na jafe-jafe ci jamonoy président Abdoulaye Wade yàlla def na Cheikh Mouhamadou Lamine Bara man mii la yónni woon ci président Abdoulaye Wade ngir bëgg mu autoriser télé bi
maa ngi fàttaliku keroog bañ ko defee ba muy wax mook Alhaji Mansour Mbaye leeraloon nañ ko bu ma jumut waaye nag fekk na sama digg moom jiitu loola waaye loolu laa ko gën a dolli suñu baara boole ak moom waaye mu jàpp ko nag lool def ci taxawaay boo xam ne képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa xam na ko ndax Masaalikul Jinaan bi ñu tàmbalee dafay julli ay day nii te fekk jàkk ji àggugul baas lañ daa def moom mii moo njëkk a def dara te julli gi te boobu ba nëgg ne mosu koo bàyyi te lépp lu fi xewit day njëkkante sax loo xam ne day mel ne ajowuñ ko sax waaye day dem bu weesu ko ba ci màggal gi ni mu wax noonu la dem dafa bu balaa des ñaari weer rek mu tàmbali di waajal waa màggal gi di laaj kuréel gi nga xam ne mooy seetu màggal gi lu ñu soxla ak lu ñu fi mu bëgg àgg màggal gi àgg fa ba def ci loo xam ne ñu sax sintuñ ko loo kon nag loolu dañ koy seeral ci tur Cheikh Mouhamadou Mountakha bi nga xam ne moo ko bàyyi ko tam jottil la ko boppam cant gi ak ngërëm li di la xamal ne sa jàpp Sëriñ Tuubaa ak sa bëgg Sëriñ Tuubaa amuñ ci lu ñu nattable ndax waxoo ko rek yem ci ndax Cheikh Abdoulaye Mbacké daa wax naan jëf moo yóbbaale wax waaye wax du yóbbaale jëf nit melut na mu wax waaye na mu jëfee ndi la mel kon nag fi nga teg Sëriñ Tuubaa xam nañ ko te loolu rek ci li ñuy jàppe kon nag ñu ngi leen ñaanal ci yàlla ci barke Sëriñ Tuubaa lépp loo dugg rek yàlla na la ci suñu doon defal ndimbal defal la tawfiix di nuyu ñi nga àndal ñëpp te bu may tuddee sëñ Abdourahmane Mbacké mi Sëriñ Koso di sama doom waaye di sama lépp nga xam ne ñëpp xam jàpp gi ma jàpp waaye du kiimaan ndax ku bokk ci njabootu ko Cheikh Ibrahima Fati bu mel noonu ku bokk ci Sëriñ Tuubaa kon wàcc na ndax maa ngi dégg maa ngi koy nettali fa lii Cheikh Mamadou Fadil moo ko doon nettali ci bis bi nga xamee ne sëriñ bi bàyyikoo ne fii di liggéeyal borom ca Mbàkke Bari bi nga xamee ne sëriñ baa ngi bëgg a dem ci fas wi di dem am lu mu fàtte yónni ak Cheikh Ibrahima Fatima am Cerno loolu daw yaram la ndax xam ngeen ne sëriñ bi booba mi ngi toll ci ñeent fukki at ak Cheikh Ibrahima Fatima toll ci fanweeri at mu bàttale ko lépp mu sàmmal ko lépp nag waxuma la mu sàmm ko téye ko waaye foo ko sëñ bi bàyyi woon da ko yokk ba ñu bari ñoo xam ne sëñ bi ko bàttale woon ak ñoom biñ dikkee dana ko ñii seen alliwa rafet na ñii mën a seen xam-xam rafet na ku mel ne suñu am suti jaxate suñu maxtaar bintu ak mbooloo mu bëree bëri kon as Cheikh Mamadou Moussa ak Cheikh Mamadou Fadi tam mu taxaw leen bañ bindi kaame ginnaaw sëñ bi kon taxawaay bu rafet waaye la kiimaane ca wax ja mooy bi ñuy jug di dem am lu sëñ bi fàtte yónni Cheikh Ibrahima Fati muy dugg di ko jëli waaye ndeysaan ci pëstéef ma mu ñukk di dem Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fati daan bàyyi Ibra da ngay ñukk xam nga loolu daw yaram la kon maamam day jàmbaar ci yoon wi ba ko sëriñ bi yónnee ca Ndar ci bureau ba fekk ba muy dem am na ñu ko doon wax naan ko li nga sol kat danga ko war a soppi seetal mbubb mu gën a rafet nga sol ko ndax comme sëñ bi da laa yónni ci ñi di netti àdduna kon faaw nga wut lu am daraja waaye Cheikh Ibrahima Fati xam ngeen ca dogg ak posté fa nangu ko mu tontu leen ak ya ca xew sëriñ bi na ko tàggat gi may leen di tàggat ci sa mbubb mi nga sol laa ko def mu bàyyi ko foofa dem di wujji Ndar ba mu demee man fa agsi waxtu tisbaar fekk ñoom ñu nekk ci li ñu tudd al xayloo la xayloo mooy geste ci tubaab gouverneur bi dalloo ba jukk dafa taxaw ci balcon bi séen ko daane kii ma séen de ak colom gii mu sol xam naa ne kii ay caaxaan taxu ko jóg dem leen lijjante ko ba xam lu ko tax a jóg nga gis ni ñu daal di leere ñu doon garde bunt ba dem gàttalu ko laaj ko lu ko tax a jóg ak kum doon mooy leen Cheikh Ahmadou Bamba moo yónnee ci gouverneur fekk mu yorub lettre te fekk ci biir yoon da doon taw lettre ba sax xaw naa taw bi xaw na koo lal waa ji ne ko kon damaa bëgg nga teg ko ci palaat bi ngir ma gis ko mu ne ko si mbi dana woon sa loxo ak loxoom nga gis boobu ñooy seen pësén kon
loolu lépp yoon wi lu dëgër du ko fondé loo xam ne ñu bari dañ ko xamut jekk te xëyut rek agsi fii daa jaar ci étape yu métti étape yu diis jàmmaarloog autorité colonialiste yi ñu am doole lool waxuma la Sénégal waaye yilif Afrique gépp aju ci France jàmmaarloog génn jëmm soxla ndimbal wutu ko ca wéttali wutu ko ci dimbale jàmmaarloo ñoom xeexe ñoom ba dellusiwaat am ndam loolu waral nit ñi mel nii ñu mel ci moom kon lii ñu mel ci moom dañ ko sëñ bañ yàlla suñ borom moo ko fay xol yi Sëñ Tuubaa dafa liggéeyee suñ borom fay ko xoli nit ñi moo tax nit ñi niñ mel ci moom tëyuñ ko daana wax ne yàlla mii dogal moo jël xol nit ñi def leen ci man loolu dogalu suñ borom la allahu yansurni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri iza nafañ bil adara moo tax sëñ Mbay Jaxate da ko waxoon ne ko yaa ma gënal sama ndey yaa ma gënal sama baay mu ne ko Babacar loolu kenn du ko wax sa ndey ak sa baay kenn du la ko gënal waaye waxal ne yaa gën ci man sama ndey yaa gën ci man sama baay ndax sa ndey ak sa baay liñ la mënal bu ma la ko mënaloon kon doo wuti fi dara kon doo looy Sëñ Tuubaa kon nag ku yàlla defal tawfeex ba sab xol jëm ci moom war ngaa sant yàlla bu baax ndax moo ko wax xulubu jumlati lisiini aflahu lee tawajjahat wa rabbil muslim xool yi nar a baax yëpp ak nuñ mën a mel moo xam ñu baax moo xam ñu sàggan ñëpp suñ borom mu jël seen xol jëmal leen ci man buñ demee ba wuy suma ba noppi rek wa rabbil muslim suñ borom moo leen di defaraat bañ mel ne bëgg kon yàlla nañ ci yàlla boole defal ñu defal tawfeex yàgg fee ñëw yàgg ñu ak ñuy gërëm ñi nga ànd ak ñëpp Serigne Mara Dieng mi nga xam ne soxnaam ci sama waa kër la bokk ak ñu ci des ñëpp maa ne ak ñëpp ak Cheikh Abdou Ndiaye mi bàyyam rakkam wala magam sax mooy sama jëwriñ fee ca tool kon ñi nga ànd ñëpp sama waa kër lañu ñuy sant bu baax di gërëm salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di nuyu sëñ Jili mi itam ci taxawaayam ndax moom itam nekkal na leen fi ndax maa ko boole woon ak yow mu dugg ci télévision bi ak rajo bi waaye moom itam pëstéef mag itam kenn nattandoo ko ñu ngi koy ñaanal bu baax liggéey bi àgg salaamaaleykum waaye njaga moom ñu ngi koy berlu cant bu baax a baax ndax moom waxuma liggéeyu màggal gi sax waaye Masaalikul Jinaan rek la mu fa jëf te defe ko pëstéef ba am na lu ñu naal fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan sax yàlla def na moom moo ko war a defar ca saal ba yooyu yëpp di ay yitte sa micro yi ne ci saal bi moo ko fi def addiya Sëriñ Tuubaa la ko def te fayu ci defu ci dara ñoom ñëpp daal bayuñ ko ak sa doom Biram nga xam ne moom may léppam ak sa doom ju tudd ji Nelson nga xam ne dama bëgg sama taalibe moom ndeysaan ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ñoom ñëpp yàlla barke leen dafa tawfeex bu baax